بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين أئمة الأمصار والقرى حملة القرآن والسنة وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. فأدركني اللطف الخفي وردني عنيزة حتى جاءني من تكفل بحملي وإيصالي للطيبة آمنا. فيا رب بلغني مرادي وسهلا. mbokk yi daara ji ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu def jàmm ci suñu réew mi, def ko ci réewu jullit yëpp, def ko ci àdduna bi yëpp. amaat mbégte ànd ak yéen ci sunu ñaareelu leçon ci sharh ad-durra al-mudiya li al-imam al-muhaqqiq Muhammad ibn Muhammad ibn al-Jazari. ci leçon bi wees ñu ngi woon ci tàmbali téere bi, maanaam al muqaddima. muqaddima bi abyaat ci nekkoon yëpp daanaka jël nañ ko bu mu son benn. benn boobu moom la an-Naadim rahimahullah wa radiya anhu di wax ne wa in kalimatun atlaqtu fa shuhra ta'tamid kadhalika ta'rifan wa tankiran asjila. bayt bi ak dabaatal la ci bayt yu ko jiitu, wala bayt bi ko jiitu bi mu waxee ne fa in xaalafu adkur wa illa fa uhmila la ci baytu boobu noonu. ndaxte baytu boobu dafa ne woon bu fekkee ñoom wuutee nañ ak seen asl ci maana bu abu amrin, bu fekkee yaqub wuute nag moom ci njàng mu tudd li yaqub wuuteeg abu amr, kadalika abu jaafar bu wuuteen ak nafi' mu tudd li abu jaafar jàng. xalaf il ashir bu wuuteeg Hamza Zayyat aussi mu tudd li mu wuuteeg Hamza. waaye bu fekkee dëppoo nañ ci njàng du ko tudd. fii nag mu ne wa in kalimatan atlaqtu fa shuhra ta'tamid. mu ne bu fekkee boyal na benn baat maana bañ koo tënk
ñeel kenn ci arruwaat wala ñeel kenn ci alqura althalatha jàppal ne la baat boobu siiw ci njàngam ba kenn du nat table ne njàngam la moom moo tax مثلا في من افتحا حقا بات اف يعقوب وتنا ak Abu Amr ci فتح bi mu فتح faa uf ولا تقل لهما اف والناظم لم يقيد هذه الكلمة بل أطلقها ndaxte boo xoolee faa uf fi comme ni ko Ash-Shatibi waxe faa uf kulliha bi fathin dana kuf'an wa nawwin an ijtila wa nawwin ala tila mu tënk ci ne Ibnu Amir ak Ibnu Kathir ñoo jàng faa uf bi fathil faa Naafi ak Hafs ñu jàng ko bi al-kasr ma'a tanwin ñu def jàng ko bi al-kasr bidun tanwin kon su booba Abu Amr day dugg ci uffi ñu ko jàng bi kasril fa wa adami tanwin Yaqub bi nga xamee ne moom Abu Amr moom mooy asloom mu wuteeg moom ci uff mu jàngee ko bil fath kay qiraati Ibn Kathir wa qiraati man Ibn Amir kon loolu lay wax ne in kalimatun atlaqtu fa shuhra ta'tamid mu it kadhalika ta'rifan wa tadkiran asjila ma def itlaq ci baat boo xamee ne dafa am laamu ta'rif ak boo xamee ne amul laamu ta'rif ci misaal ni mu waxee wal usru wal yusru usqila ci qiraatu Abu Jaafar ndax dafay jàng bi dammi siin maanaam usqila saqal bi siin li mu jubluhum an-naazim mooy tahriik siin bi damm maanaam fa inna ma'al usri yusra kon fii nii def na إطلاق من حيث التعريف ويبقى عليه تم التنكير اختبات أسرة يسر سواء معرفة أو منكرة في القرآن كله الإمام أبو جعفر دكوي جانج بماذا؟ بضم السين أصوري يسرا kon muqaddima bi foofu la jeexee ñaareelu bunt bi mooy baabul basmala wa ummil qur'an maanaam commencé na dugg ci usulu al qura as-salasa
mu tàmbale aslu yi ci albasmala indiwul baabul isti'aada lu tax mooy ndaxte alqurraa الثلاثة waafaqu usulahum min xaysu xukmiha wa siigatiha wal israa aw al jahri biha ñoom ñett ñi ku ne dafa dëppoog aslom ci isti'aada maanaam Abu Jaafar dëppoo na ak Naafi Yaqub dëppoo na ak Abu Amr kii di Xalaf al-Aashir mu dëppoog imam Hamza Zayyat moo tax الناظم comme li ma waxee rek fa in xaalafu adkur wa illa fa uhmila moo tax indiwul baabul isti'aada mu ñëw ci baabul basmala bi nga xamee ne am na xilaaf bayna haulaai altalaata wa usulihim naazim mu ne wa basmala bayna suuratayni aimmatun mu ne albasmala wute gi mu ngi ci al imam Abu Jaafar moom moo ci wuteeg aslo ci ban riwaaya ci riwaayat Warsh ndaxte riwaayat Qaaluun am na basmala الشاطبي نينا وبسمل بين السورتين بسنة رجال نموها درية وتحملا وينك أسلم في رواية ورش مم الوصل لأم أك السبت وإتم أك البسملة اختيارا لشاطبي نينا ووصلك بين السورتين فصاحة وصل واسكتا كل جلاياه الصلاة مم الإمام ابن الجزري منه وبسمل بين السورتين أئمة منام كم رمز في همزة بتي أئمة الإمام أبو جعفر لا يوحن مم دفيدف البسمل بين السورتين في مثال بجاهل ولا الضالين المتحاول يوح بسم الله الرحمن الرحيم ودوغ جان ألف لام ميم كون أبو جعفر كم وتنك أسلم في رواية ورش دون تدبونك أسلم في رواية قالون موتاخ الناظم عندي وتغوغو على قاعدته فإن خالفوا أذكر وإلا فأهملا أما يعقوب أك كيدي خلف العاشر نيم أمو وتكسر أصل في بسملة مانام يعقوب لأبو عمرو أم موي الوصل والسكت أك البسملة لولا مانام السكت mooy jeexal saar bi nga taxaw aw diir gu gàtt xarakatayn boo xamee ne du ànd ak noyyi nga commencé wax saar bi al wasl mooy nga jeexal saar bi bañ a indi bismillah nga tàmbali saar bi ci topp comme nga ne wala daalliina alif laam miim beneen bi nga xamee ne mooy li Abu Amr am te Yaqub dëppoog moom itam mooy albasmala donte laysa nassan lahu walakin istihbab aw ikhtiyar an ba'di almashayikh amma xalaf moom li Hamza am diggante ñaari saar loolu rek la am moom xalaf moom ku tooteeg Hamza Zayyat mooy alwasl loolu rek la am mooy buy jeexal saar bi rek da koy jokkale saar bi ci topp ci dooni basmala maanaam kon fu muy waxee bismillahir rahmanir rahim mooy buy tàmbali fatiha
يعني وجه ولا الضالين ألف لام ميم نون لا كوي كونتيني وجه البقرة يتم تامليات آل عمران day jokkale njaxtal Baqara ak آل عمران بدون بسملة kon fii nii kenn moo wuteeg aslom ci benn riwaayam mooy Abu Amr ci ban riwaaya la wuteeg aslom ci riwaayatu Warsh li tax may delluwaat ci Shaatibiya bi loolu pour maanaam kii jàng dégg bi mu yomb ci moom maanaam moo xam wute bi nga xamee ne kii di al quraa salaasa wute nañ ko seen al usul maanaam bu ñu ne seen aslu nag mooy li mu ci jublu mooy abu jaafar aslom qiraat naafi yaqub aslom qiraat abu amr xalaf aslom qiraat hamza comme ni ko an-Naadim waxe lisaanin abi abu amr wala wali naafi'un wa thalithu ma aslihi qad ta'assala mu dal li tàmbali farsh huruf surat al-fatiha mu ne wa maliki fuz maanaam ki kama lafaza bihi ni mu lafzoo baat bi wa maliki la wax ne ki ko jàngee maliki bil madd kama lafaza bihi an-Naadim mooy ki mu ramz ci xuz mooy yaqub ak ki mu ramz ci fuz ci faagi te mooy al imam xalaf al ashir ndaxte ñoom ñaar fii dañoo wuteeg seen asl ndaxte aslu yaqub mooy abu amr moom maliki la jàng aslu kii di xalaf te mooy hamza moom it maliki la jàng comme ñoom ñaar wute nañu ak seen asl moo tax mu daal di indi seen qiraa mu qaydu ko ci wa maliki fuz ndaxte bu ñu fàtte ne ci Shaatibi bi dafa ne woon wa maliki yawmi ddiini raawihi naasirun maanaam ñu jàng maliki mu ne ñaar la Aasim la ak al-Kisaa'i kon ñi des ci juróom ñaari ci Shaatibi ñoom ñu ngi jàng maliki kon Abu Amr da ciy dugg Hamza da ciy dugg kon nag bu fekkee xalaf al-ashir ak yaqub wute nañ seen asl moom da koy tudd moo tax fii mu ne wa maliki fuz maanaam kii di yaqub ak xalaf al-ashir ñoom maliki lañ jàng comme Abu Jaafar dafa wutewul ak Naafi ci maliki moo tax tuddul Abu Jaafar ndaxte bàyyil xel toujours ne fa in xaalafu adkur loolu mooy qaayida am moom fa in xaalafu adkur wa illa fa uhmila ñoom bu fekkee wute nañ seen aslu ci baat mu wax mu tudd ko bu fekkee dëppoo nañ ak seen aslu ci baat bañ ko tudd kon tam foofu day laaj ci jàng nazmu bi mu am li nga xamee ne mooy ak ñaw pour mu mën a maanaam dégg-déggam bi mën a yomb comme loo Shaatibi waxoon rek fa zahim bi zakaa li tafdula mu ne wa siraata fi asjila baatu as-siraat bi nga xamee ne aslu al imam xalaf al-ashir te mooy al imam Hamza da koo jàng ci suuratul Fatiha ci riwaayatu xalaf ak ci biir alquran yëpp sawa'an bit ta'rif bit tankir bil ismaam maanaam ihdina ziraat ak ziraat alladina itam mu jàng ko ci bu njëkk bi itam ci riwaayatu xalaf ihdina ziraat comme xalaf wuute nag Hamza ci as-siraat ndaxte xalaf da koy jànge bi saad al-xaalisa moom du ko jànge bil ismaam moo tax mu ne was-siraata fi asjila mu ne baatu siraat atliq qiraa'ataha bis-saad al-xaalisa للمرموز له في الفاء في وطبعا هو الإمام خلف العاشر على أنه يقرأ جميع هذه الكلمات الصراط بالتعريف أو التنكير بالصاد الخالصة متهمونه أطلق بالصاد الخالصة لفظ الصراط والصراط لمين لخلف العاشر
مخالفا أصله الإمام حمزة بالإشمام في الصاد بصوت الزاي. كم جاب لخلف العاشر اهدنا الصراط المستقيم بالصاد الخالصة لقي جانجي صراط الذين أنعمت عليهم تب بالصاد الخالصة لقي جانجي هنا وبالسين طب كم رمز طاء طب كموي الإمام رويس الراوي الأول عن يعقوب الحضرمي كم دفوتك أصلا في بات الصراط ndaxte da ko jànge bi siin ka qiraati qunbul moo tax moom it imam ibnu jazri mu tudd wute googu mu ne wa bi siini tib maanaam ruways da koy jànge bi siin alxaalisa ihdina الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم هو الأصل في اللغة كلمة الصراط الأصل فيه يعني السين فصرط يعني ماذا بلع هنا واكسر بعض الفصل ده واكسر عليهم عليهم إليهم ولديهم فتى من أكيد الإمام خلف العاشر ممت دفوتك أصلا كباتي عليهم إليهم لديهم نحت الإمام حمزة الزيات من خمين من أصل الإمام خلف ممدي جانج باتي بماذا بضم الهاء ابن قصاتي وهي عليهم إليهم حمزة ولديهم جميعا بضم الهاء وقفا وموصلا فيني الإمام ابن الجزر منه واكسر عليهم إليهم لديهم فتى يعني كمرة من صفات فتى تم الإمام خلف العاشر منبات ينغ خمينة حمزة دقران جانج بضم الهاء من إمام خلف العاشر دقوي جانج بكسر الهاء يعني إليهم عليهم لديهم كون غير المغضوب عليهم نون خلف بجانج كون وتنك أصلهم إمام حمزة بن خمينة جانج غير المغضوب عليهم بضم الهاء كون خلف العاشر دقوي جانج بكسر الهاء عليهم إليهم لديهم من والضم في الهاء حلل كما رمز صحات حلل الإمام يعقوب الحضرمي ممد فوتك أصلا في عليهم أقل لديهم إليهم ممد كوي جانجي بالهاء كقراءة حمزة يعقوب مم غير المغضوب عليهم إليهم لديهم نون لكوي جانجي قراءة الإمام حمزة وشرط الإمام يعقوب في ضم الهاء أن الياء إن تسكن سوى الفرد أن الياء إن تسكن منام بفك هذه يا ساكنة موكو جيتو يا ساكنة موكو جيتو كم إليهم لديهم عليهم كن يويب دكو جانجي بالهاء المضمومة عليهم إليهم لديهم فيهم يزكيهم يوفيهم مثليهم صياصيهم جنتيهم إمام يعقوب دكو جانجي بضم الهاء وذلك هاء الضمير جمع مؤنث إذا وقعت بعد لا ساكنة أيضا قم عليهن إليهن فيهن أيديهن كذلك هاء الضمير مثنى إذا كانت بعد لا ساكنة أيضا فيهما عليهما متهمونه سوى الفرد بدس بيغا خامene day wone ak manam ifrad te moy
naxwu alayhi ilayhi yooyu du ko jànge bi dammil ha moom lay wax siwal fardi maanaam ba def yi nga xamee ne day wane ak kenn comme alayhi ilayhi yooyu moom da koy jàng bi maada bi kasril ha kon siwal fardi mu ne nag wat mu mi intazul taaba mu ne kii di arraawi al awal muy Ruways moom dafa wéet ci lan bi dammi haa'i damiril jam waslan waqfan ida waqaat il haa ba'da yaa'in saakina wa ذلك في 15 موضعا fukki baat yooyu juróom yooyu nga xamee ne Ruways dafa wéet ci dammiha al-haa fiiha bi ci njëkk mooy fa aatihum azaaban di'fan ak wa in ya'tihum aradun mithluhu ak wa idha lam ta'tihum bi aaya ñett yëpp muy suratul a'raf ak yukhzihum ak alam ya'tihum ñaar yaa ngi suratu tawba ak wa lamma ya'tihum ta'wiluhu mu ngi suratu yunus ak wa yulhihumul amal mu ngi suratu al-hijr aw lam ta'tihum bayyinat mu ngi suratu يغنيهم الله من فضله من سورة أولم يكفيهم أن جعلنا من سورة العنكبوت ربنا آتهم من سورة الأحزاب فاستفتهم نار من سورة الصافات وقهم عذاب الجحيم وقهم السيئات نار من سورة غافر waaye nag an-Naazim dafa def istisna ci baatu illa man yuwallihimu fala mooy nag ba des baatu yuwallihim moom imaam Ruways da koy jànge bi maaga bi kasril haa te moom nekk ci suuratul Anfaal waaye fukk ak juróom yi nga xamee ne moom lañu wax noonu da koy jànge moom Ruways bi dammil haa muy qihum as-sayyi'aat qihum adhaab al-jahiim awalam yakfihum rabbana aatihum yughnihum allahu awalam ta'tihum wa yulhihum al-amalu walamma ya'tihum ta'wiiluhu ألم يأتهم ويخزهم وإذا لم تأتهم بآية وإن يأتهم عرض مثله فآتهم عذابا ضعفا في الضم ميم الجمع أصل وقبل ساكن أتبع أنحز غيره أصله تلا manam kii di Abu Jaafar te mu ramzu ko ci alhamd ci aslun moom day jàng bi silati mimil jama masalan alayhimu xatama allahu ala qulubihimu wa ala sam'ihimu wa ala absaarihimu ghishawa dafay jàng bi silati mimil jam loolu fi jamiul Qur'an te itam asila mooy asl ci mimil jam ndaxte bu fekkoon musanna la mim bi danga koy xëcc ak alif masalan alayhima kon bu fekkee jamu la itam danga ko war a xëcc kaw alayhimu moom sawaun mimul jam dafa hamzatu qat da cee topp wala topp ci moom da koy def si la xarakatay
ndaxte moom maddam moom Abu Jaafar al munfasil qasr rek la ci am moo tax comme ni muy ñëwee ci leçon yi di ñëw ci kanam insha allah ci baabul madd ci naazim di wax an-naazim di waxee ne wa maddahu muwassit wa maqsa wa man fasala qsuran ala huz kon fii Abu Jaafar wute nag ko riwaayam qaaluun ci benn wajh mooy wajhu iskaan mim al jam te huwa al muqaddam li qaaluun mu wuteeg warsh itam ci xacc bi nga xamee ne moom warsh da koy xacc juróom benn bu fekkee hamzul qat moo ci topp waaye itam mu wuteeg warsh ci miimul jam yi nga xamee ne hamzatu qat yu topp ci ndax imam warsh da koy jàng bi al iskaan kon foofu noonu Abu Jaafar wute na teg aslo mu ne wa qabla saakinin at bi an xuz maanaam kii mu ram ci xuz te mooy Yaqub moom dafay jàng bi itbaa'i xarakati miim al jam li xarakati al haa ida waqaat al miim qabla xarfin saakin bu fekkee dafa nekk baat yi nga xamee da koy jàng bi dam comme alayhum su booba alayhumul qawl noonu la koy jàngee ilayhumu ithnayn bu fekkee dafa bokk ci baat yi nga xamee ne jàngewu ko bi dammil ha su booba dafay jàng bi kasril miim ka aslihi masalan yurihimillahu yurihimullah moom mu ngi bokk ci muy jàng bi dam masalan fi qulubihimil ajl wala bihimil asbab yooyu nga xamee jàngeew ko bi dammi alha da koy jàng bi maza bi kasri almim fi xaalil wasl bi saakin fi qulubihimil foofu kon wuute wuteeg asloom fi mu wuteeg asloom mooy yi nga xamee da koy jàng bi dammi alha masalan yurihumullahu alayhumul qawl amma kii di al imam Hamza dégg imam Xalaf al Ashir te moom moo ci des moom lay wax ne gayruhu aslahu tala mooy Xalaf ak Abu Jaafar ñoom dañuy jàng ci miim bi nga xamee ne saakin moo ci topp xaalil was ku ne da koy jàng ala xasabi aslihi masalan Abu Jaafar day niroog Naafi' ci yi nga xamee ne hamzul wasli moo ci topp alayhimul qitaalu bihimul asbaab ak yu mel noonu amma kii di Xalaf moom day niroog imam Hamza ci li nga xamee ne mooy wasl ci masal yi nga xamee ne haala te yaa saakina jiitu ko moom imam Hamza ak imam al-Kisaayi dañ koy jàng bi dammil haa comme masalan fi qulubihimul fi qulubihimul ajl bihumul asbaab kazalika Xalaful Ashir tam noonu lay jàngee yu mel noonu mu dëppoo aslam ci qiraatu Hamza kon gayruhu aslahu tala mooy Yaqub kudul moom te mooy Xalaf ak kii di Abu Jaafar ñoom ku ne da jàngi ci comme aslam ci miimul jam bi nga xamee ne ñëw na qabla saakin te saakin bi liñ ci jublu mooy bi nga xamee ne liñ ko jokkaleeg hamza wasl maanaam
saakin bi ci topp comme misaal lañ ko joxe ci ilayhim ak alayhumul qitaal bihumul asbaab wala bihimil asbaab. bu ko defee mën nañ taxaw ci njaxtal baabu al basmala wa ummil qur'an tëjee ko rek li nga xamee ne mooy buñ doon jamaa al fatiha ci al qiraati salaat da ngay jànge ci qiraatu abi jaafar te ci moom la ñu njëkkee ci raawam bu njëkk mooy Isa ibn Wardaan. bu fekkee ñi dëppook moom ci njàng mi du jar nga baamtu leen, ñi ci dëppoot ak moom ci njàng mi nga baamtu leen. kon su boobaa Abu Jaafar ni la koy jànge: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. comme ñaari raawe mi amuñ wute, Yaqub moo ciy topp. Yaqub moom ñaari riwaaya yi am na wute diggante Ruways ak Rawh, ndax te Ruways day jàng bi siin te Rawh day jàng bi sood. kon su boobaa boo jàng ci qiraat Yaqub da ngay njëkkee bi siin ñeel Ruways nga indi as-sood ñeel Rawh. su boobaa nii lay demee: bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim ihdina as-sirata al-mustaqim muy siin bi Ruways ak sood bi ñeel Rawh. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سببا جل إتم صاد بنيل الإمام Rawh صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ملس الإمام Xalaf al-Ashir moom ñi lay demee: bismillahi arrahmani arrahim. moom ñaari waay mi amul benn wute, du ci fatiha bi du ci saari des itam, maanaam ci biir kii bi yëpp imam Xalaf al-Ashir moo xam riwayatu Idris moo xam riwayatu Ishaq amuñu wute, ndaxte ci yoonu an-Nazim dafa ne wa haqqaqa hamza al-wasli wa sakta ahmala. moo tax comme amul tashiil al-hamz fi haal al-waqf kal imam Hamza, waaye amul sakt itam bayna al-hamazat allati qablaha sawakin sawaa'un bil-mafsuul aw bil-mawsuul. moo tax riwaaya mi ñaar riwaaya ci qiraatu Xalaf amul wute, benn rek la. kon buñ doon jàng ci Xalaf bi ci fatiha bi nii la: bismillahi arrahmani arrahim
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سببا loolu muy nekk li nga xamee ne mooy ñetti jàngkat yi ci li nga xamee ne mooy suuratu al-Fatiha kon boo doon xool boo boole ñett yeeg juróom-ñaar yi ci Shaatibiya da ngay gis ne Maaliki yawmi diin kon su boobaa ñeent ñoo ko jàngee noonu mooy Asim Kisaayi Yaqub ak Xalaf al-Ashar ñu def jàngee ko Maaliki yawmi diin boo xoolee itam ci Siraat ci siin bi ak Saad bi da ngay gis ne ci fukk yi Qunbul ak Ruways ñoo ko jàngee bi as-siin kazalika itam yi ko jàngee bi Ishmaam mooy al imam Hamza az-Zayyat boo xoolee itam alayhimu ñi ko jàngee bil wasl mooy imam Ibnu Kasir ak Qaaluun bi wajhin thaanin ak Abu Amr moo tax asxaabu sila lañ leen di tuddee ci alqiraat boo xoolee itam damm alhaa ci alayhum Hamza la ak imam Yaqub kon fatiha bi daanaka wute yi ci fukk yi ci noonu la tënkoo هذا والعلم عند الله تعالى وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين